alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala ñu del siwaat incha allah ak suñu téere al aqidatul wasitiya li seyxil islaam ibni taymiyat rahimahullah war a jël suñu bind fanweer ak ñaar nekkoon ci bind bi jàll ci mbir yoo xam ni xew yowmal qiyaama la comme li cheikh bi waxoon ni wa min al imaani billah aw wa min al imaani bil yawmil axir mu tuddoon ci mbir maanaam mbir yi nga xam ne dafay xew tamit yooyu yëpp dañ ko war a gamaale kon bu bokkoon ci yooyu xawdu nabi sallallahu alayhi wa sallam ak fi nga xam ne fa la nekk ak lenn ci melokaan yoo xam ni cheikhul islam tudd na ko ci mu xamle woon ni ma nga ca arasatil qiyaama muy mawqiful xisaab di at ba nga xam ni ca la jaam ñi di taxaw ngir ñu réglé leen laata ñuy seddalikoo di dëkki fa nga xam ni fa lañ leen dëkkale ci aljanna yàlla nañ yàlla boole ñu koy dëkkee ak fi nga xam ne mooy sawara ñuy ñaan borom subhanahu wa taala mu musal ñu ci kon ci xarasatul xiyaama boobu am na fa benn mbalka boo xam ne ñeel na yonente bi alayhi salaatu wassalaam mu cay naan moo ko xeetam am ndoxam weex ba mel ni maanaam weex tàll ba gën a weex li nga xam moo di soow waaye neex ba gën a neex lem ay naanukaayam bari ba toll ni bidiw asamaan naka noonu taaroo noonu comme ni mu ñëwee ci yeneen xadis ab tolluwaayam maanaam yaatuwaayam wàll goo ci jël ci ñeenti wàllam dafay tollu ci masiratu shahri muy dox bu weer loolu di wane ni kon mbalka la moo xam ne si ni mu rëy la am na ci ñaari ci woo yoo xam ne ñoo cay sotti di bàyyi ko aljanna képp koo xam ne naan nga ca dootoo mar ba faw nga xam ne naan ba ngay naan ginnaaw boo duggee aljanna kon naanu bànneexu rek lay doon waaye du nekk naanu mar ndax mar xeet la ci mettit yi nga xam ne dal ci yaram te aljanna kenn du fa jànkuwanteeg benn mettit bokk na ci li nga xam ne si ni tuddoon nañ ko muy as-siraat cheikhul islam xam leen ni lu ñu teg la ca kaw jahannam muy pont bi nga xam ne moo nekk diggante aljana ak sawara jaar ci kaw jahannam nit ñi danañ fa romb ci kem li nga xam mooy seeni jëf yu baax maanaam kenn ku ne yaa ngi fay romb ci gaawaay ak ci nooflaay comme lu toll ni ki nga xam ne si moo di sa mbaax ak sa ngëm am ñi si ñoo xam ne danañ koy romb comme maanaam comme xefuk bët am si ñoo xam ne danañ ko romb comme melax am si ñu koy romb comme ngelaw am ñu koy romb comme maanaam fas yi nga xam ne ñooy fas yu gaaw yi am ñu koy romb comme gaawaayu gileem am ñu koy romb comme koo xam dafay daw ak tànkam am ñu koy romb comme kuy dox ak tànkam am ñu koy romb comme koo xam ne si ni dafay raam mu wax ni am na si ñoo xam ni des na leen këf sànni leen ci fii nga xam ne moom mooy jahannam tàbbal leen ci mooy ñeneen naaraan bu bëggal ca fa nga xam ne moo di sawara comme li borom bi subhanahu wa taala doon wax ni summa nunajji allazina taqaw wa nadaru zalimina fiha jithiya mu xam le ni gisru boobu di asiraat nga xam ne moo tiim jahannam am na ay lonkukaay yu fa nekk yoo xam ni dafay këf nit ñi ci kem seeni jëf maanaam ñi nga xam ne dañoo baaxut waaye ñi nga xam ne si ni dañuy baax ñooñu danañ mucc donte am na si ñoo xam ni lonkukaay yu dañ leen laal xusi leen waaye dañ leen di bàyyi ñu rëcc am ñoo xam nag kenn du leen laal ak yooyu dañuy daal di dem dugg fi nga xam ne si moo di aljanna am na ci li nga xam ne indi woon nañ ko it mooy ci ginnaaw bu ñu génnee sawara bu ñu jéggee siraat ba génn sawara ci diggante aljanna ak fi nga xam moo di sawara danañ leen fa taxawan daal di def li ñuy wax lixtisaas lil baadi min al baad mooy àqaan yi nga xam ne dafa nekkoon seen diggante borom bi subhanahu wa taala dana fayul
ñañ ameeloon àq ca kaw ñi leen ameeloon àq te ñoom ñëpp ñu war a dugg aljanna laata ñuy dugg ba nga xam ni suñu dugg day fekk kenn du am lu muy toppi kenn wala lu muy xoole kenn loolu borom bi subhanahu wa taala di wax ni wa nazaana ma fi sudurihim min xillin ixwaana ala sururin mutaqabilin li nga xam ni kon moom moo ci topp ba tey ci axwaalil qiyaama muy lu jëm ci shafaa mooy tinu ak ramu goo xam ni dana fa am yowmal qiyaama yooye bokk na ca cheikhul islaam ni wa awalu man yastaftihu baabal jannati muhammadun sallallahu alayhi wa sallam ki nga xam ni mooy njëkk a ubbilu buntub aljanna mooy muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ni wa awalu man yadxuluha min al umami ummatuhu ñi koy njëkk a dugg ci xeet yi ummatuhu moo di xeetam walahu ñeel na ko moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam fi lqiyaamati ca alqiyaama thalaasu shafaat ñetti tinu yoo xam ni moom dana ko fa am loolu ci tënk la donte am na yeneen yoo xam ne cheikh bi indiwu ko mu ni amma shafaatu al ula fa yashfau fi ahli al mawqif su fekkee ni tinu gu njëkk gi la moo di ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yashfau dana tinu fi ahli al mawqif ci ñi nga xam ne ñooy doomu aadama yépp ca taxawaay ba nga xam te nañ ko taxaw fi saaxati al qiyaama njëkk ñu leen di àtte ngir ña war a dem aljanna dem ña war a dem feneen dem mu ni xatta yuqda baynahum kon yonente bi alayhi salaatu wasalaam yashfau dana tinu fi ahlil mawqif ci ñi nga xamee ni si ni ñooy ahlul mawqif muy nit ña jaam ña xatta yuqda baynahum ngir ñu àtte leen baada an yatarajaa ginnaaw bi nga xamee ni deltu na al anbiya yonente yi maanaam deltu nañ ginnaaw kenn nunguwul dem tinu leen ci borom subhanahu wa taala mu àtte leen ngir kenn ku ne ci ñoom xam na ni loola du mbiram du lu mu sañ du luñ ko jox muy àqam ndax yonente bi alayhi salaatu wasalaam dañ ko jagleen comme ni mu ñëwee ci xadisu shafaa ci saxiixul buxaari ak muslim di xadis bu gudd mu ni baada an yataraaja ginnaaw bi nga xamee ni def na taraaju maanaam gàntal an yataraaja bi mu gàntale alan ba yonente yi aadamu di aadam di abul bashar wa nuux di nuux moom it di awwalu rusuli baada shirk mi ki njëkk a yónni ginnaaw li nga xam mooy bokkaale wa ibrahim di abul anbiya wa musa di kalimullah ibrahim abul anbiya maanaam bàyyi yonente yi mi ki ñu jox laqab boobu muy abul anbiya wala kunya boobu wa musa ak ki nga xam ne musa alayhi salaam di kalimullah wa isa bnu maryam alayhi salaam moom it di ruhullahi wa kalimatu kon ñi ñëpp kenn ku ci nekk da nga gàntal ani shafaati ca tinu ga wane ni nekkul loo xam ni yow sañ nga ko kuñ ci laaj da ngay wax ni lastu laha maanaam sañuma ko man nekkul loo xam ne lu ma yelloo la ndax lu yonent bi alayhi salaatu wasalaam jagoo la muy almaqaam almahmud mu ni xata tantahi ba mu àgg moom tinu googu ilayhi ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon li moom mooy safaa al xusma muy tinu nga xam ne mooy gu màgg kon tinu googu ñëw na ci saxiixul buxaari ak muslim ci xadisu abi hurayra radiallahu anhu muy wax ni utiya rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yowman mu ni dañoo dikkal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bis bi laxmin aku yàpp fa rufia ilayhi ziraa ñu jox ko ci la nga xam moo di ziraa mu ngi dale ci li nga xam ne mooy conc li ba àgg ci fi baaraam yam wa kaanat tujibuhu mu ni ziraa maanaam daf ko yéemoon yonent bi alayhi salaatu wasalaam daf ko bëggoon nee na fa naxasa minha naxsha nee na mu xampu ca ab xamp fa qaala mu daat ni ana sayidu nnaasi yowma alqiyaama man maay sangub nit ñi bu yowmal xiyaame comme ni mu ko nekk fii ci àdduna maana nekk sayyidu waladi aadam
mu ni wa hal tadruuna bima zaaka ndax xam ngeen bima zaaka loolu naka lay nekk maanaam ma nekk seen sang mu ni yajmau llahu yowma alqiyaamati al awalina wal axirin yàlla dafay dajale bu yowmal xiyaame ñu njëkk ñaak ñu mujj ña fi saidin waaxid ci benn béréb nee na fa yusmiuhum liddaa'i afan fa yusmiuhum addaa'i maanaam nee na fa yusmiuhum dañ leen déggal addaa'i aji woote je wa yanfusuhum mu wéy ci ñoom albasar gis ba wa tadnu mu jige achamsu jant bi fa yabluxu nnaasu min alxammi walkarbi ma la yutiquun nee na nit ñi am ci njàqare loo xam ni du luñ mën a dékku maanaam du luñ mën a attan wa ma la yaxtamiloon du luñ mën a dékku du luñ mën a supporter maanaam am njàqare loo xam ne si ni lu tara tar la ci taxawaay boobu jigawaay jant bi ak woote boobu nga xam ne moom lañ dégg mu ni fa yaqulu baadu nnaasi li baadin mu ni ñenn ci nit ñi wax ñeneen ala tarawna ma antum fii xanaa gisuleen li nga xam ne yéen a ngi ci ala tarawna ma qad balagakum xanaa gisuleen li nga xam ne agsi na ci yéen daal na ci seen kaw ala tanzuruna man yashfau lakum ila rabbikum xanaa du ngeen xool tànn koo xam ne moo leen di tiwnu fa seen borom pour mu àtte leen maanaam ñu génn ci taxawaay bi nga xam ni ak tolluwaay bi nga xam ci lañ nekk ne fa yaqulu baadu nnaasi li baadin ñenn ci ñoom wax ñeneen ñi leen itu aadam dem leen ci aadama dikke leen ko fa yatuuna aadam ñu ñëw ci aadam fa yaquluuna ñu ni ko yaa aadam yow aadam anta abul bashar yoway bàyyu mbindeef yi xalaxaka allahu bi yadi yàlla bind na la ci loxoom maanaam di ko wax loo xam ne ay xasaayis la yum am comme li yàlla wax ni xalaxtuhu bi yaday maa ko bind ci li nga xam ne yaa iblis ma manaka an tasjuda li ma xalaqtu bi yadayya lan moo la tee sujjóot li ma bind ci sama ñaari loxo kon loolu lu mu jegoo la mu ni wa nafaxa fiika min ruuxi moom ci boppam moo wal ci yow ak ruuxam maanaam ci ruuxam yi nga xam ni moom lay def ci mbindeefam moo ci wal benn ci yow kon loolu xeetu jagleel la gu aadam am mu ni wa amara al malaikata fa sajudul lak lii yow rek yaa ko am musu digal malaayka yi ñu sujootal la ishfa lana ila rabbik tinuñu fa sa borom ala tara ila ma nahnu fi xanaa gisoo li nga xam ne ñoo ngi ci ala tara ila ma xad bala xanaa gisoo li nga xam ne àgg nañ ci jafe-jafe wala njàqare fa yaqulu aadam ni leen inna rabbi qadiba al yawma gadaban lam yaxdab qablahu misla walan yaxdaba baadahu misla aadama ni leen sama borom de mer na tey mer moo xam ne musu ko mer te du ko musa merati ni leen wa innahu nahaani an shajara fa asaytuhu nafsi ni moom kat daf ma tere woon garab ga ma moy ko ni leen sama bopp maanaam sama bopp laatal comme niñ ko xamee ya aadam alam anhakum an tilkuma shajara wa naadahuma rabbuhuma ba leen borom bi subhanahu wa taala way moom ak ki nga xam ne si moom mooy Hawa ñu xanaa terewuma leen garab googu wa aqul lakuma inna sheytaan lakuma aduwwun mubin aadama daal di koy moy kon loolu la ko wax ni tere na ma li nga xam mooy garab ga ma moy ko kon nag nafsi sama bopp moom laa tal ni leen izhabu ila xayri dem leen ci kudul man izhabu ila nuux dem leen ca nuux nee na fa yatuna nuuxan ñu daal di dikk ci nuux alayhi salaam fa yaquluuna ñu ne ko yaa nuux yow nuux anta awalu rusul ila al ardi yow yi ki ñu njëkk a yónni ci suuf maanaam ngir mu ñëw di woote ci tawxid wa sammaaka allahu abdan shakura yàlla moo la tudde abdan shakura kon ñi ngi koy tuddal ay xasaayis yu mu jago borom bi subhanahu wa taala wax na ni innahu kaana abdan shakura mu ni isfa lana ila rabbik ala tara ma nahnu fi tinuñu ci sa borom xanaa gisoo li nga xam ne ñoo ngi ci ala tara ma xad bala xanaa gisoo li nga xam ne ñun àgg nañ ci fa yaqulu lahum inna rabbi qad xadiba al yawma gadaban lam yaxdab qablahu mislah walan yaxdaba
baadahu misla sama borom mer na tey mer mu musta mer te du ko musa merati wa innahu qad kaanat li da'awtu biha ala qawmi nafsi nafsi izhabu ila ibrahim mu leen am na ñaan gu ma ñaanoon ci kaw sama nit kon nag sama bopp moom laa tal izhabu dem leen ila ibrahim alayhi salaam fa yatuuna ibrahim ñëw ci ibrahim fa yaquluuna anta nabiyullah wa xaliluhu min ahli al ard yoway yonente yàlla bi ak di xaritam ci waa suuf loolu kon ñu koy tuddal leen ci ay mbir yoo xam ni melokaan yu kawe la yu mu melawoo ndax moom rek nekkul nabiyullah yonente yàlla yi bari nañ moom rek nekkul xalilullah muhammad sallallahu alayhi wa sallam xalilullah comme ni mu waxee ne inna allaha attaxadani xalilan kama attaxada ibrahima xalila kon muhammad sallallahu alayhi wa sallam xalila waaye nag kii séewe xalilullah nga xam nekk gi mu nekk ci alquran téere boo xam ñëpp dañ koy jàng mooy ibrahim yàlla wax ni wattaxada allahu ibrahima xalila kon lu mu siiwee la ba nga xam ni ñu bari xam nañ ko ñu woo ko ci loolee nga xam ni moom la siiwee ñu ni ko isfah lana ila rabbik maanaam tiinuñu ci sa borom tiinuñu ci sa borom ala tara ila ma nahnu fi xanaa gisoo li nga xam ne ñoo ngi ci ala tara ila ma xad bala xanaa gisoo li nga xam ne ñun àgg nañ ci fa yaqulu lahum ibrahim ni leen inna rabbi qad ghadiba al yawma ghadaban lam yaxdab qablahu mislahu wala yaxdab baadahu mislahu mi liñ leeral léegi wa dakara kasabatihi mu tudd ay fen yoo xam ni maanaam moom daf ko defoon muy kasabaat yoo xam ne si ni muy li nga xam ne dagal na ci fen li nga xam ne dagal na ci wax lu waroo ak li nga xam ne si moom mooy li wér waaye nekkut kasib bi nga xam ne si ni bu ñu xam la di bu ñu ŋàññ bay daal dafa am lu ñuy wax ay maarit muy tawriya maanaam ay kasabaat la yoo xam dafa teg woon ci ak tawriya waaye ànd ak loole moom daf ko jàppe loo xam ni xeebu ko dal nekk loo xam ni daf koy teg ci kanam di ko xalaat mu tuddal leen loolu mun leen nafsi nafsi ndax li wér mooy kasib min al kabair te ñi nga xam ne ñooy al anbiya hum maasumuna min al kabair ñu musal lañ ci li nga xam ne mooy al kabair kon mun leen nafsi nafsi izhabu ila xayri dem leen ci kudul man izhabu ila musa dem leen ci musa fa yatuna musa ñu ñëw ci musa alayhi salaam fa yaquluun ya musa anta rasulullah yoway ndawal yàlla li faddalaka allahu bi risalatihi wa bi taklimihi yàlla gënale na la ci li nga xam ne mooy ab leetaram wala ci leetaram wa bi taklim ak waxam comme niñ ko xamit loolu mooy li musa siiwe wala bokk lenn ci li ñëw ci alquran ini stafaytuka bi risalati waaye wa kallama allahu musa taklima mu siiwe musa kalimullah waaye lii di risala nekkul lu mu jagoo ndax al anbiya wa rusul ñu bàyyi lañ bu jëmee bu deelu aju ci kalaamullah tamit borom bi subhanahu wa taala wax na ak yonente bi alayhi salaatu wasalaam bi mu ko riñaanalee waxanteeg moom ci lu dul maanaam waasita baynahuma kon muhammad sallallahu alayhi wa sallam tamit ko wax ak boromam la borom wax ak moom waaye Muusa alayhi salaam mooy ki nga xam ne moom moo siiwee loolu moom lañu woowee kalimullah kon ñu ni ko yàlla da baaxee na la gënal na la ci li nga xam moo di bi risalaam te mooy def la nga nekk rasul waaye ci mu wax ak yow ci kaw nit ñi maanaam gënal na la loolu maanaam ci kaw nit ñi isfa lana ila rabbika demal nga tilul ñu wala boog tilu ñu fi sa borom ni ko ala tara ila ma nahnu fii xanaa gisoo li nga xam ñun ñoo ngi ci ala tara ma xad bala xanaa gisoo li nga xam ne àgg nañ ci fa yaqul lahu Musa alayhi salaam inna rabbi qad ghadiba al-yawma ghadaban lam yaghdab qablahu mislah walan yaghdaba ba'dahu mislah muy li ñu wax léegi inni xataltu nafsan lam umar bi xatliha mu leen man kat rayoon naa bakkan boo xam kenn digaluma ma rey ko nafsi sama bopp laa tal izhabu ila isa alayhi salaam dem leen ci isa sallallahu alayhi wa sallam fa yatuuna isa ñu ñëw ci isa fa yaquluun ya isa anta rasulullahi wa kalimatuhu wa kallamta naasa fi lmahdi ya isa anta yow rasulullah yoway ndawal yàlla wa kallamta naasa yoway ki wax ak nit ñi fi lmahdi te fekk yaa ngi ci lalu liir wa kalimatun yoway baat minhu bàyyi ko coom yàlla alqaaha bum sànni ila maryam te mooy kun
wa ruuxun minhu di ak ruu minhu gu bàyyi ko ci ay ruuxam fashfa lana ila rabbik tinuñu fa sa borom ala tara ma naxnu fii xanaa gisoo li ñu nekk ala tara ma xad balaxna xanaa gisoo fi ñu àgg ci njàqare fa yaqulu lahum isa inna rabbi qad gadiba alyawma qadaban lam yaxdab qablahu mislah walan yaxdaba baxdahu mislah muy li ñu wax léegi walam yaskur lahu danban ñëwut ci xadis bi tuddal ki nga xam ne mooy isa benn bàkkaar boo xam ne si ni def na ko mu ni nafsi nafsi izhabu ila xayri izhabu ila muhammadin sallallahu alayhi wa sallam sama bopp la tal dem leen ca ku dul man dem leen ci muhammad sallallahu alayhi wa sallam fa yatuuna fa yaquluun ñu ñëw ci muhammad ni ko yaa muhammad anta rasulullah yow ndawal yàlla li wa xaatamul anbiya yaay ki nga xam ni yaa mottali yonente yi lii moom mooy loo xam ne moo ko jagoo mooy xaatamul anbiya wa xafara allahu lak ma taqaddama min zanbika ma taaxar yow yàlla jéggal na la jëkk ci say bàkkaar ak li ci mujj ishfaa lana ila rabbik tinñu fa sa borom ala tara ma nahnu fiihi ala tara ma xad balaxana fantalaxa ñu ni ko xanaa gisoo li nga xam ne ñoo ngi ci xanaa gisoo li nga xam ni fi nga xam ne àgg nañ fa fantaliqu fa ati taxta al arsh nee na su boobaa ma daal di dem ñëw ci suufu arsh muy arshu rahman fa aqacu saajidan ma daal di àgg suuf daal di sujud li rabbi ñeel sama borom summa yaftaxu llahu nee na yàlla daal di ubbi ali ci man wa yulximu ni mu enkeewal ma min mahaamidihi ci melokaanami wa husni sana ak rafetu tàgg maanaam loo xam ne si dinaa ko ca tàgge alayhi shay'an loo xam dinaa ko ci tàgg lam yaftaxu li ahadin qabli muy ay sifaat ay melokaan ak xeeti tàgg yoo xam ni musu ko xamal kenn njëkk ma maanaam ca jamono yooyu la ko koy xamal summa yuqaalu ya muhammad nee na ñu wax ko ne ko yow muhammad irfa rasak maanaam irfa rasak yëkkatil sa bopp sal tuuta laajal ñu jox la ishfa tushafa sàkkul ak tinu ñu tinul wala far nee na fa arfau raasi ma yëkkati sama bopp fa aqul ya rab yow sama borom ummati sama xeet fa yuqaalu ñu ni ya muhammad yow muhammad adxilil jannata min ummatika ci saw xeet man la hisaaba alayhi min al baabil ayman koo xam ni amutug réglé guñ koy réglé ci buntu ba nga xam ne muy buntu ndeyjoor bi min abwaabil janna ci bunti aljanna yi wahum shuraka te ñoom ñooy jagleel buntu boobu nag shuraka u naas fi ma siwa zalik min al abwaab dañuy bokkaat ak nit ñi ci yeneen bunti yi nga xam ne bunti aljanna la waaye ñoo jagoo buntu boobu walladi nafsu muhammadin bi yadi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ni giñ naa ci ki nga xam ni bakkanu muhammad mi ngi ci loxoom innama bayna al misra'ayni min masaari'il janna maanaam diggante ñaari misra'il abwaab maanaam bunti aljanna diggante ñaari wàll yi ci nekk bunti yi nga xam dafa am ñaari wàll mu ni diggante ñaari wàll yi min masaari'il janna la kama bayna makkata wa hajar comme diggante li nga xam si moom mooy makka ak fii di hajar aw kama bayna makkata wa busra wala diggante makka ak fi nga xam ni mooy busra kon loolu mooy xadiisu shafaa bi nga xam mooy shafaatul usma bi cheikhul islam tudd ci maanaam téere bi mu tekki ni wa amma shafaatu thaniya fa yasfau fi ahli aljannati an yadxulu aljanna dana tinu ñi nga xam ne ñooy waa aljanna ci ñu dugg aljanna loolu tamit ñëw na ci saxiix muslim ci xadisu anas radiallahu anhu qaal qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam aati baaba aljannati yowma alqiyaama fa astaftixu fa yaqulu alxaazin man anta fa aqulu muhammad fa yaqulu bika umirtu alla aftaxa li ahadin qablak mu ni yonte bi alayhi salaatu wasalaam dafay ñëw ci buntu àjjana bu yowmal qiyaame daal di sàkk ñu ubbi ki nga xam ni mooy kii garde foofa ni ko yoway kan fa aqulu muhammad nee na ma ni ko muhammad fa yaqulu bika umirtu mu ni ko yow de yoway ki nga xam ni digal nañu ma alla aftaxa li ahadin qablak ma bañ a ubbi bunt bi ñeel kenn njëkk ko moom ci boppam cheikhul islam mu ni wa haataani shafaataani xaasataani la mu ni ñaari tinu yi yu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jagoo la mu ni nag wa amma shafaatu thalitha li nga xam ne mooy tinu ñetteel ga fa yasfau fi man istaxaqa naar dana tinu ci koo xam ni yelloo na sawara mu ni wa haatihi shafaatu lahu xeetu tinu gi lahu ñeel na ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wali saa'iri nabiyin ñeel na it mboolem yonent yi
nga xam ne duñ moom wa siddiqin ak ñi nga xam ne way ñu dëggu lañu maanaam kawe ci lool misla abi bakrin radiallahu anhu wa xayrihim ak kudul ñoom maanaam ci nit ñi min ash-shuhada wa salihin wal malaika comme ni mu ñëwee ci xadis mu ni fa yashfau dana tinu fi man istaxaqa naar ci ku yeeyoo sawara an laa yadxulaha ba du fa dugg wa yashfau dana tinu fi man daxalaha ci ko xam dugg na fa an yaxruja minha mu génn fa loolu lépp boo demee ci xadis yi danga ko fi fekk ñëw na ci xadisu safaa ci saxih Buxaari ak Muslim ci xadisu Anas yonente bi alayhi salaatu wasalaam wax ci xadis boobu ni fa aqul ya rabbi ummati ummati fa yaqulu intaliq fa axrij man kaana fi qalbihi adna mithqaala habatin min xardal min iman fa axrijhu min annaar fa antaliqu fa afal yonente bi alayhi salaatu wasalaam ni danaa wax ni yow yàlla yow sama borom sama xeet nee na mu ni ma demal nga génne koo xam ni nekk na ca xolam la gën a suufe ci lu toll ni ki maanaam peppu xardal ci ngëm nee na fa axrijhu min annaar nanga ko génne min annaari ci sawara nee na fa antaliqu ma dem fa afal ma def ci mujjantalu xadis bi ñëw na ci dolli goo xam ne Abu Saïd mu moo ko dolli ndax xadis boobu waxu Abu Saïd mi ngi ca kaw waxu Anas am na ci loo xam ne Anas moo ko am lu mu bàyyi am ñu ko laaj Abu Saïd mu dolli leen li nga xam ne ñëw na ci xadis bi te Anas indiwu ko mu ñëw ci kon ci mujjantalu xadis boobu ci saxi Muslim maanaam riwaayatu Muslim fa aqul lafzu Muslim fa aqul ya rabbi isan lii fi man qaala la ilaha illallah maanaam may ma digal ci koo xam ne si ni wax na la ilaha illallah ngir ma ramu ko ma tinu ko mu dugg aljanna qaala laysa zaaka ilayka yàlla ni ko déedéet loolu moom du loo xam ne si ni luñ lay mën a may la du loo moom daal walakin yàlla daal ni walakin waaye wa izzati giñ naa ci sama li nga xam si moom mooy sama tedd nga wa kibraay ak sama rëy wa azamati ak sama màggaay wa jibraay ak sama rëyaay la uxrijanna man qaala laa ilaha illallah danaa génn koo xam ne wax na laa ilaha illallah maanaam ci kaw mu bañ a nekk wax boo xam ne waxu nifaaq la wax boo xam ni àndul ak gëm wala wax boo xam ne si ni borom dafa ko tubbi ci def lu safaanoog baat bi ba génn li nga xam si mooy diinay lislaam nga xam ne loolu sax lu mujj li dafay wone li nga xam ne mooy génn gi borom subhanahu wa taala di génne aw nit ci lu dul sax shafaa buy bàyyi ko ci kenn ci ay jaamam kon mu ni moom cheikhul islam mu ni wa yashfau dana tinu yonte bi alayhi salaatu wasalaam ba tey ci tinu yoo xam daf koy bokk ak ñeneen fii man daxalaha an yaxruja minha mooy li nga xam ne si moom lañ wax léegi ci koo xam ne si ni dugg na fa mu génn fa loolu te loolu li sax ci xadis bi ci zahirul xadis mooy ci yonte bi alayhi salaatu wasalaam la sax bokkut ak li nga xam ne si moom moo ko jiitu Cheikh al Fawzan xafidahullah indi ay leeral ci xadis boobu muy xam ne ni cheikhul islam rahimahullah dafay leeral li nga xam ni mbiru way gëm yi yowmal xiyaame ginnaaw bu ñu jéggee siraat maanaam ci axwaal yi nga xam ni romb nañu leeraloon ko ci bind bi jàll tam waxoon ni bu ñu leen sellalee segg leen dañ leen digal ñu dugg aljanna sellal googu ak sellal googu moom mooy ixtisaas bi nga xam tuddoon nañ ko te mooy fayul ñu amee woon ñee ñu amiloon àq ca kaw ñu leen ko amiloon laata ñuy dugg ci ñi nga xam ñoom ñëpp ñoo war a dugg mu ni kon ñoom duñu dugg aljanna lu may ginnaaw bi ñooy xamee si ni am nañ digal wax gi mu wax ni fa uzina lahum fi duxulil janna kon loolu lay indi fii loolu tax mu tekki ne wa awwalu man yastaftihu baabal jannati muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon Cheikh Fawzan mu ni duñu dugg aljanna lu may ginnaaw biñ caamee ndigal lu bàyyi ko ci yàlla ak sàkk koo xam ne danañ ko sàkku ñu ubbi leen koy buntam ka nga xam ne mooy njëkk a sàkku nag ñu ubbi bunt yooyu mooy muhammad sallallahu alayhi wa sallam comme ni muy ci xadis bi nga xam ni tudd nañ ko léegi te mooy aati baabal jannati yawmal qiyaamati fa astaftihu fa yaqulu alxaazin man anta fa yaqulu muhammad fa yaqulu bika umirtu an laa aftaha li ahadin qablaka leeral nañ ko léegi mu ni ubbilu maanaam listiftaax moom mooy sàkku ñu ubbil la loolu kon am na teddal gu ñuy teddal yonte bi alayhi salaatu wasalaam ak yëkkati guñ ko ci yëkkatal ak di feeñal li nga xam mooy ngëneelam ki nga xam ni wala ña nga xam ne ñoo njëkk a dugg ci xeet yi
di aw xeetam mu ni loolu ngir ngëneelu xeet bi ci mboolem yeneen xeet yi lii tegtale loolu loo xam ne ñëw na ci xadis abi hurayra boo xam ne muslim nettal na ko ci wax yonte bi sallallahu alayhi wa sallam mu ni wa nahnu awwalu man yadxulu aljanna ñun ñooy ñi njëkk a dugg aljanna wax gi mu wax moom cheikhul islam ni walahu sallallahu alayhi wa sallam fi lqiyaamati salaasu shafaat cheikh al fawzan mu ni ramu yi man shafaat jamhu shafaa maanaam baat bi mufrad la shafaa mooy mufrad shafaat jamu bi mu ni shafaa ci làkk mooy al wasila mooy luñ mën a jóge luñ mën a jaare ngir àgg ci leen waaye bu dee ci urf liñ xam ci aada mooy laaj aw yiw ñeel keneen maanaam nit laajal keneen aw yiw sàkkul ko yiw mu ni ñi ngi ko jële ci shafa bi nga xam ne mooy diddul witri mu ni dafa mel ni ki shaafi kiy tinu dafa boole ak laajam ak laaju ki ñuy tinu maanaam kii ñiy tuni moom la shakka ni am na lu mu bëgg waaye nag lott na ca am ku ko ca jàppale buñ boolee ñaari laaj yooyu day nekk shafa wuteeg witr nee na loolu maanaam moo tax ñu di ko woowee shafa ginnaaw bi nga xamee ni kii soxla ñu dimbali ko am lu muy laaj waaye wéet na ca boole na laajam boobu ak laaju keneen koo xam ni ku ko ëpp daraja la loolu muy shafa mu ni wax gi nga xam ne cheikh bi wax ne ko ni fil xiyaamati salaasu safaat ngir leeral li nga xam ne mooy kon xeetu tin yi nga xam ne mooy dikk di am yowmal xiyaama ci ndigalul borom bi subhaanahu wa taala kon nii la ko cheikh bi waxee mu ni waaye lii ak gàttal la maanaam cheikh bi daf ko tënk rek indiwul lépp waaye nag bu fekkente ni indi nañ li rot ci ay xeeti shafaa yi am yowmal xiyaama wala ba xeeti shafaa ci boppam nga xam ne sax du lu jagoo yowmal xiyaama wala boog am na ci loo xam fii lay amee ci àdduna maanaam tinu go am fii lay amee ci àdduna fekk ka nga xam ne si ni moom ma nga yowmal xiyaama du nekk loo xam ni ci yowmal xiyaama lay xew kon daanaka wóoti amul ci maanaam cheikhul islam dafa indi la nga xam ni yowmal xiyaama lay am ba lay xew yowmal xiyaama am na sax yoo xam ne indiwu ko ci xeetu shafaa boo xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ko jagoo comme li nga xam ne cheikh bi dana ko tudd fii kon mu ni maanaam loo xam ni mat na juróom-ñett ci xeetu shafaa comme ni ko borom xam-xam yi indee ku demee ni ki ibnu abil is ci sarxu taxaawiya indi na ci juróom-ñett cheikhul fawzaan indiwaat fii juróom-ñetti xeet mu wax ni am na ci loo xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ko jagoo am ci loo xam ne da ko bokk ak ñeneen bi ci jëkk mu ni mooy shafaatul usma biñ wax léegi te mooy al maqaamul mahmud mu ñëw ci xadis bi nga xam tudd nañ ko léegi muy xadis bu guddi xadis abi hurayra te mooy mutinu ma yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci yàlla àttee jaamam yi ginnaaw taxawaay bu yàgg boobee nga xam ne taxaw nañ ko ba ñu dem ci ñoom seen bopp ci yonente yi ñu gàntal mu ñëw ci muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu taxaw ci tinu leen ginnaaw bi mu ci amee ndigalal borom ñaareelu tinu bi moom mooy ramu goo xam ne wala tinu goo xam dana ko tinu yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci waa aljanna dugg aljanna ginnaaw bi ñu bàyyi ko ci seen xisaab mooy réglé gi ñu leen doon réglé ñetteel bi ak tinoom moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci bàyyi taxam di abi taalib ci ñu waya falal ko li nga xam moo di mbugal muy loo xam lu mu jagoo la ñu ci sunna yonent bi alayhi salaatu wasalaam nga xam ne ni dana ko tinu mu nekk ko xam dafay taxaw fi daxdaaxin min an naar ak yuuram di ca bax mu wuteeg ñi nga xam ne ñoom ñooy ñeneen ñi nga xam ne ñoom dañuy nekk ca biir sawara kon loolu abu taalib jagoole ci yéefar yi waaye tinu gi gu yonent bi alayhi salaatu wasalaam jagoole ci tinu ak yonent ndax lay am mooy wax borom subhanahu wa taala fama tanfaahum shafaatu shafiin kon moom joojee am na xusuus moo di yonent bi alayhi salaatu wasalaam dana ak tinoom dana jëriñ benn ci koo xam ne ci yéefar yi la kon abu taalib moo jagoo loolu ñu woowee faral ko waaye yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo jagoo ak tinoom jëriñ koo xam ne si ni ab yéefar la ginnaaw borom subhanahu wa taala wax ni fama tanfaahum shafaatu shafiin yàlla wax ci yéefar yi umuman ni wala yuxafafu anhum min azabiha waaye kii di abu taalib danañ ko yefal kon loolu lu mu jagoo la waaye nag teewut fa mu taxaw maanaam ak yuuru boppam dafay bax kon loolu tamit nekkul lu sedd waaye buñ ko gam-gam léegi ñeneen ña kon ak woyafal la mu ni ak tino moom ñeel kii di bàyyi taxam di abi taalib lu mu jagoo la abu taalib yi tamit lu mu jagoo la ci yéefari kon yetti xeet yi yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ko jagoo ñeenteelu tino bi ci koo xam ni dafa yeeyoo sawara ci ñi nga xam ni dañoo nekkoon min ahlil iman
waaye nag ñu am ay moy ay bakkaar yuñ def yoo xam ni tax nañu yeewee ca sawara waaye borom subhanahu wa taala du leen tàbbal sawara daf leen di jéggal waaye am ñoo xam ni da leen di tinuloo ñeneen maanaam laata ñu dugg fi nga xam si mooy sawara bokk na ci yooyee juróomeel bi mooy tinu yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ci koo xam ne dafa dugg ba noppi daa di génn min xusaatil muwahidin ci ñi nga xam ne si nii min ahlil iman ku dugg ba noppi ñu tinu ko mu génn muy xadis biñ jàng léegi di xadisu Anas ci wax gi mu wax ni yaa rabbi ummati ummati fa yaqul intaliq fa axrij man kaana fi qalbihi adna mithqaali habatin min xardal min iman fa axrijhu min annaar fa antaliq fa afal yow sama boroom sama xeet mu ni ko demal nga génne koo xam ne xolam nekk na ci la gën a tuuti ci ngëm nga génne ko ci sawara nee na ma dem daal di def loola kon lii tamit bokk na ci tin yi nga xam dafay xew yowmal xiyaama juróom-benneel bi mooy tinoom moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci yëkkati darajay ñenn ci wàll janna comme ñaan gi nga xam ne ñaanaloon na ko li abi salama muy tinu goo xam ne kon fii la dale ci àdduna nga xam ni sax mboolem xeeti ñaan yi nga xam ni ahlu dunia al muminuun dañ koy ñaanal ñi nga xam ne ñoo leen jiitu loolu xeetu tinu la ndax ñaan yooyu dañ ci jéggale ay bàkkaar di ci génne ci mbugal koo xam ne ma ngi ca woon di ko ca muccale ci mbugal moom kon loolu mooy njëriñul ñaan ñuy ñaanal ñi nga xam ne ñoo jiitu ak jéggal loolu xeetu tiinu la maanaam laaj gu ñuy laaj borom subhanahu wa taala mu jéggal leen loolu na on mina shafaa doonte fi ci àdduna lay amee laata yowmal xiyaam waaye nag dafay nekk luy jëriñ yowmal xiyaam ndax jéggalu googu dañ ciy jéggal nit ay bakkaar yoo xam ne topp na ko woon mu yóbbaale ko sax ba ci li nga xam ne mooy biir bàmmeelam bokk na ci tinu yooyu tinu juróom-ñaareel bi tinu yonte bi sallallahu alayhi wa sallam fi ma stawat xasanaatuhum wa sayiaatuhum an yadxulul jannata wa hum ahlul araaf ala xawlin maanaam tinu ci ñi nga xam ne seen yu baax ak seen yu ñaaw dafa tolloo ngir ñu dugg fa nga xam ne mooy aljanna mu ni ñoom ñooy ahlul araaf ci lenn ci borom xam-xam yi wax juróom-ñetteel bi mooy tinu yonte bi sallallahu alayhi wa sallam ci duxool maanaam dugguk way gëm ya ci aljanna ci lu dul xisaab wala azab maanaam am na ñoo xam ni yonte bi alayhi salaatu wasalaam moo leen tinu ba ñu dugg fi nga xam ne aljanna ci lu dul xisaab wala azab maanaam moo leen ko sàkkul ci lu dul xëy na ñoom ñu jëfe ko comme tinu gi nga xam ne moom tinu yonte bi alayhi salaatu wasalaam fii Ukaasati ibni Mihsan kii di Ukaas ibni Mihsan radiyallahu anhu yonte bi alayhi salaatu wasalaam ñaanal ko mu bokk ci juróom-ñaar fukki junni yi nga xam dañuy dugg aljanna ci lu dul xisaab wala azab comme niñ ko xamee bi yonte bi alayhi salaatu wasalaam tudde ay nit Ukaasa ni ko yow yonte bi alayhi salaatu wasalaam ud'u llaaha an yaj'alani minhum ñaanal ma yàlla mu boole ma ci ñooñee yonte bi alayhi salaatu wasalaam ni ko anta minhum kon loolu xeetu tinu la moom moo ko sàkku yàlla ngir mu boole ko ca nga xam ne xëy na ba muy def loolu jëfutoon loo ko war a boole ci loolu waaye yonte bi alayhi salaatu wasalaam moo ko ñaanal ñu boole ko ca ñooñee Cheikh Al Fawzaan mu ni ahlu sunna wal jamaa dañuy gëm xeeti safaat yi yépp ngir sax gu mu sax ci ay adilla yu wér gëm nit maanaam mënut nekk nag lu may ci ñaari charte maanaam tinu yi nga xam ne moom mooy tinu nit ki mi ngi nekk ci ay charte comme dugg nga xam ni dana ko dugg aljanna ëllëg dafa am ci xeeti safaa yooyu yoo xam ni ci charte yooyu la nekk mooy bu njëkk bi idnullahi li shaafi an yashfa ndigalul yàlla ci kii tinu mu tinu maanaam kon tinu gu nit ki di tinu keneen day fekk muy yàlla joxe ndigal moo xam fii la moo xam yawmal xiyaama yàlla ma wax ni man da allazi yashfau indahu illa bi isni ëllëg yawmal xiyaama amul kuy tinu fa moom kenn lu may ci ndigalam dale ko ci shafaatul usma ak yeneen yëpp lu ci nekk ci ndigal borom bi li ami subhanahu wa taala naka noonu ma min shafiin illa mi baadi isni loolu ñëw na ci alquran amul kuy tinu lu may ginnaaw ndigalul borom bi subhanahu wa taala ñaareelu sart bi mooy ngërëmul yàlla ci ki ñuy tinu maanaam ki ñuy tinu ak lu mu néew néew nag dana am li nga xam mooy rida moo xam bari na moo xam bariwut te loolu dafay lale ci al iman maanaam aslul faaw mu am li nga xam mooy aslul iman kii di ab kéefar kenn du ko tinu maanaam ngir mu dugg aljanna donte abu taalib maanaam am na lum ci jagoo ci ñu waaye falal ko yonente bi alayhi salaatu wasalaam am na mu ci jagoo ci mooy ko ñu tinu koo xam ni kéefar la waaye ci waaye fal la waaye du génne fi nga xam moo di sawara amma fi nga xam ne mooy aljanna foofa moom bokk na ci charte yi tax ñuy tinu nit ngir mu dem fa mooy yàlla gërëm kooko ci kaw ngëm goo xam ne am na ko donte dafa nekk ngëm goo xam ne si nii gu manqué la loolu mu ni
bokk na ci li koy tegtale wala yashfauna illa liman irtada ñoom malaayika yi duñu tinu lu may ka yàlla gërëm wa kam min malakin fi samawati la tuxni shafaatuhum shay'an illa min baxdi an ya'zana allahu liman yashaa wa yarda loolu tamit maanaam bokk na ci li koy tegtale nga xam sax dafay boole ñaari charte yiñ charte ci li nga xam moo di tinu mooy al iznu wa rida yàlla wax ni bari waan ay malaayika yu nekk ci asamaan du doy seenu tinu maanaam dara lu may ginnaaw boo xam ne yàlla joxe na ndigal mooy yàlla moo leen jox ndigal ñoom ak keneen ku dul ñoom ci yonente yi wala way tinu yi nga xam ne si ñu baax lañ yaa ay azana allahu liman yashaau wa yarda ñeel ku ko soob maanaam jox leen ndigal ci ñu tinu ku ko soob wa yarda te mu gërëm kookee ngir ni lii di ngam nekk na ci xolam doonte nekk na loo xam si lu néew na Cheikh Al Fawzan mu ni al mu'tazila wuute nañoo ñi nga xam ñooy ahlu sunna ci shafaa ci tinu ci ñi nga xam ne ñooy ahlul kabair ba noppi nag nekk way gëm ci maanaam ñi nga xam dañoo yeyoo dugg sawara ñoom dañoo wax ndax al mu'tazila ñoom dañoo jàpp ni ñooñu duñu ay jullit loolu moo waral wuute bi ñoom ahlul kabair dañoo jàpp ni duñuy jullit dañoo jàpp ni duñuy yéefar waaye dañoo jàpp ni du jullit dañuy wax ni hum fi manzilatin bayna al manzilatayn waaye nag fi ahkaamil qiyaama dañoo wax ni ñoom xaaliduna muxalladuna fi naar kal xawaarij dañuy sax fa nga xam ni mooy sawara duñ fa génn bu fekkee ci àdduna la ñu wax ni hum fi manzilatin bayna al manzilatayn duñu wax ni yéefar la duñu wax ni jullit la kon ñoom dañoo weddi ni ku mel noonu dinañ ko mën a tinu maanaam mu tàbbi fi nga xam si ni mooy aljanna ak ñi nga xam ne dañ fa dugg ba noppi tàbbi fa dañoo wax ni ñooñu kenn du fa génn seen tegtal mooy waxi borom bi subhanahu wa taala fama tanfaahum shafaatu shafiin loolu aam la waaye aam dafay am xaas bu amee xaas dañ koy jël te sax na ni Abu Taalib yonent bi alayhi salaatu wasalaam dana ko tinu ngir ñu waaye falal ko kon dana ko jëriñ waaye nag du génne ko fi nga xam mooy sawara loo tax Cheikh Al Fawzan mu ni liy tontu bi ci seen loolu mooy annaha waaridatun fi haqqil kufaar maanaam wax gi borom subhanahu wa taala wax ni fama tanfaahum shafaatu shafiin tinu way tinu du leen jëriñ dafa rot dafa dikk ci àq ñi nga xam ñooy yéefar ñooy ñi nga xam ni tinu way tinu du leen jëriñ waaye su fekkente ni way gëm yi la kon def na leen dana leen jëriñ bi shurutiha ci ay charte mi nga xam tudd nañ ko léegi muy al izn wa rida mu ni kon mu ni daal nit ñi kon dañoo séddalikoo ci li nga xam mooy tinu ci ñetti xaaj wala ñetti xeet bu njëkk bi mooy dafa am ñoo xam dañoo ëppal ci saxal lii di tinu te mooy nasaara yi ak bokkaalekat yi ak ñi nga xam ni dañoo ëppal ci suufiyanke yi alxuburiyun mu ni ñoom dañoo jël tinu maanaam dañ ko def xaysu jaalu shafaata man yuazimuna inda allah ka shafaatil maaruf fi dunia inda al muluk maanaam dañoo jël tinu ña nga xam dañ leen di màggal fa yàlla tinu ñooña fa yàlla mu mel ni ki tinu gi ñu xam ci àdduna ci buur yi fa talabuha min dunillah kama dakara allahu dalika an il mushrikin ñu sàkk ko ci kudul yàlla comme niñ ko sàkkoo ci way bokkaale maanaam fii ci àdduna ni nga xamee ni nit ñi buñ demee ci buur yi di leen sàkku nga xam ni buur yi léeg-léeg ñey tinu fa ñoom dañ am ñoo xam dañ leen di jox cër benn bi nga xam ni léeg-léeg duñ leen mën a gàntu ndax dafa am njëriñ bu ñuy séntu ca ñoom ñooñe lañ yemale ak maanaam daal dañoo xiyaas borom bi subhaanahu wa taala ci ñi nga xam ne ñooy buuri àdduna yi xiyaas ñooñee ñuy wax ni danañ tinu fa yàlla ci tinu goo xam ne amuluñ ko sart maanaam comme ñi nga xam ni fii ci àdduna ñooy al wuzara ñooy den ñi nga xam ni dañuy liggéeyal buur bi ba nga xam ni léeg-léeg du leen mën a gàntu ci leen ñu nuru la ñi maanaam ak ñooñ ñaareelu xaaj bi mu ni humul mu'tazila wal xawaarij mu ni ñoom dañoo ëppal ci dàq tinu ñu weddi tinu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak tinu ñeneen ci ñi nga xam ne ñooy ahlul kabair ndax dañoo wax ni ahlul kabair kufaar alxawaarij loolu la ñuy wax al mu'tazila ni hum fi manzilatin bayna al manzilatayn waaye ci ahkaamil xiyaama kenn ku ci nekk da nga wax ni ñoom dañuy tabbi sawara sax fa duñ fa gën ñetteelu xaaj bi mooy ahlu sunna wal jamaa ñoom dañoo saxal tinu ci kem li nga xam ne moo ñëw ci nusuus alquraaniya wala hadis nabawiya li ñëw ci alquran sunna ci wàllu tini loole dañ ko saxal maanaam mu ni fa asbatu ñu taxal achafaata tinu bi shuruti ci chartam maanaam la nga xam ne nag tinu amu ci ñu sax ñu dàq ko fama tanfaahum shafaatu shafin xam nañ loolu ci yéefar yi waaye kudul yéefar dib jullit saxal nañ ni kat tinu gi nga xam ne moo am mën naa nekk ci yow
maanaam ci kaw shuruutam ba ca njëkk moom moo di arrida nga xam ne kuy jullit ku ne am nga ca dara ba ca des mooy izn ba mooy borom subhanahu wa taala jox kay tinu mu am ndigal ci tinu kookee nga xam ne moom la ñu tinu li ci Cheikhul Islam toftal muy lu jëm ci génne ñi nga xam ne si ni ñoom ñoo tàbbi sawara ginnaaw buñ fu duggee ci yërmande yàlla ci lu dul sax kenn di leen tinu ak loo xam ne yaatuwaay goo xam ne aljanna yaatu na ko ba borom bi subhanahu wa taala sax dana bind ñeneen dugal leen ci loolu sax ñuy jëf loolu lépp ci mbaaxam mu ne wa yuxriju llahu min annaari aqwaman bi gayri shafaa yàlla dana génne ci sawar ay nit ci loolu ñu tinu leen waaye daf leen di génne bal bi fadli wa rahmati ci mbaaxam ak yërmandeem wa yabqa mu des fil jannati ci aljanna fadlun maanaam desit am man daxalaha ci ñi ko dugg man aljanna feesut min ahli dunia maanaam la fa nekk ci ay béréb nekkut ni dañ ko dëkk yëpp am na fa yuñ dëkkewut min ahli dunia ci waa àdduna maanaam waa àdduna yëpp ña fay dëkk ñëpp kenn ku ci nekk dëkk nga fañ la waajalal mu des ay béréb yu kenn dëkkewut fa yunshi'u mu daa di sos allah yàlla aqamal ay nit maanaam mu bind leen fa yudxiluhumul janna mu dugal leen aljanna maanaam ci ngëneelam ci mbaaxam ci loolu sax ñu jëf benn jëf wa asnaafun cheikhul islam mu ni wa asnaafu ma tadammanathu daarul axira min alxisaab wa thawaab wal iqaab wal janna wa naar maanaam xeet li nga xam ni kërug àlaxira lamboo na ko ci ay regle ak i fay ak i mbugal ana ay tuyaaba ak i mbugal ak janna ajana ak sawara mu ni détails yi loolu lu ñu tudd la ci téere yi nga xam ne wàccee nañ ko mu bàyyi ko ci asamaan ak asaar yi nga xam ni dikk na bàyyi ko min al ilmi al masuur ci xam-xam bi nga xam ne bu ñu toxal la anil anbiya ci yonente yi mu ni wa fil ilmi al mawruus nekk na ci xam-xam bi nga xam ne bu ñu dond la an muhammadin sallallahu alayhi wa sallam jëlee ko ci muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ni nekk na ci loole min zalika ma yashfi wa yakfi loo xam ne si ni lu doy sëkk la maanaam loo xam ne ku ca dellu da nga ci xam dëgg-dëgg détails yu aji ci yowmal xiyaama mu ni fa man ibtaxaahu képp ku ko sàkku wajadahu dana ko am kon loolu mooy li nga xam ni moom la cheikhul islam indi woon ci li nga xam ni mbir yi nekk yowmal xiyaama ci gàttal mën nañu yom foofu incha allah bu darsi bi di ñëw ñu dugg ci al imaanu bil qadri hada wa sallallahu wa sallama ala nabiyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain